waa APR ñu ngi gerte gerte waa APR ñu ngi gerte gerte mais xam nga ñoom seen gerte gerte bi lu tax safewut mooy dañoo gisul ku ñu gerte gertaal te niñ koy defee sénégalais yi dañ cee àndut ak ñoom. yéen bañ jàppee ba jaxate foogoon ngeen ne Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye moo porté plainte ba ngeen demee ba ci biir gis ne ngeen commencé di wax ngeen dem ba ci biir gis ne Ousmane Sonko laalewu ci Bassirou Diomaye Faye laalewu ci waaye nu ngeen def rek indi ce problème là ci terrain politique bi mais di ngeen ci wét du ngeen gis kenn ku leen tontu bu ngeen amee loo xam ne daf leen métti ci affaire bi attaqué leen procureur te bu fekkee ne da ngeen jàpp ne lii mu wax ni du dara ngeen koy cautionné mais jël leen wax ji rek ngeen féetale ko seen bopp ngeen xool na ba jaxate jëloon kenn ci yéen rek wax ko li mu wax Ousmane Sonko fexe ngeen yéen a ngi fexe nag boobu ba tey pour indi cette affaire là ci terrain politique bi mais sénégalais yi ñu ngi ci leneen ni ñu jiite ñu ngi ci leneen dëkk boo fa nekkee da ngay bëgg dëkk bi mais yéen da ngeen nekk ci dëkk bi te bëggul leen dëkk bi te bu ngeen sañoon dëkk bi di nekk ci problème mais ñun weesu nañ problème xam nga fi mu nekk nii sénégalais yi lan moo leen ñor nu ñuy def ba Sénégal développé wu loolu moo yitteel nit ñi après ces 12 années catastrophiques là moment bi sénégalais yi taluñu ci yi ngeen nekk nu ñu defaree suñu réew mi ci loolu lañ nekk li ngeen bañ nag bay jéem a divertir nit ñi ala kuli xaal buñ ko fekkee tal ko ci kàttanu yàlla dana am parce que danañ càmbar li fi nekk xool ni ngeen yoree woon réew mi xool lan moo taxoon sénégalais yi coono gu métti ñu ko doon dund danañ ko càmbar parce que gis nañ ne ba ñu commencé agiter ay dossier ba tey rek yéen a ngi lappi-lappi mais c'est peine perdue gis nga lii cette volonté de changement là dépendre ci Ousmane Sonko dépendre ci Bassirou Diomaye Faye dépendre ci Pastef ci sénégalais yi la dépendre sénégalais yi ñoo xool ñi mën a incarner ñoom seen aspiration ñu fal ñooñu bu sénégalais yi gisoon seen bopp ci li ngeen di def kon danañ fal seen candidat te gis nga àdduna bu la yàlla joxee cër da ngay xam cër googu nga téye ko man bu ma gisee ay kilifa yoo xam ne jot nañ doon ay ministre jot ay doon ay directeur doon woowee seen bopp homme d'état tey ñuy dem di cautionner lii ba jaxate wax dama naan ñooñu cër googu ñu yoroon du cër gu leen yàlla jox du sax cër dañ ko doon cëroon nii rek mais du cër parce que mar naan bu mu la tax a naan man mënuma comprendre yéen li ngeen bañoon tey ngeen ne da ngeen koy nangu yéen ay xale Pastef wax nañ fi lu gën a moins grave que ça ngeen jàpp leen tëj leen ci kaso bi juróomi weer juróom benni weer juróom ñetti weer fukki weer bu ñu waxee ngeen ne force reste à la loi acca nañu continuer force reste à la loi boobu mooy continuer waaye bi yoon nag dañ koy teg ci yoon parce que yéen da ngeen doon def lu leen neex ci force à la loi boobu mais bi yoon nag bi yoon moom mooy toxal lii dëgg gaa yi ñu ngi liggéey di xool nu ñuy gën a fexe ba sénégalais bi gis boppam ci dëkk bi sénégalais yi di ci teg seen bët nii ñu doxalee nii ci campagne bi ci wàllu mbéy mi mosuñ ko doxalee nii gis nga njëgi niñ ko wàññee changé waat système bi ñu doon distribuer semence yi parce que système bi dafa demoon ba pourrir ndax seeni ay wuruj ak seeni ñàkk a doxal yoon mais bi yoon loolu yëpp lañ teg mu métti nag ñu bari ndax dafa am ñoo xam ne dañ doon toog fañ toog rek ay quota fekk si leen fa quota yooyu ñoo jeex li béykat yi yeyoo danañ ko jox ñi nga xam ne ñooy ay béykat waaye dootuñu jëlati ay quota rek di ko jox ñoo xam ne la leen ca boole rek mooy ñu ngi ci pouvoir bi ñu ciy def lu leen neex béykat yi war a jot seen semence duñ ko sax jot yooyu dafay jeex kër yi état bi ngeen aaki moo ne frankulaayu ci tëdd ci di ngeen ko génn delloo ko état bi ndax état moo ko moom
loolu mooy dëgg. suuf si ngeen jël caxatee ko di ngeen ko delloo fi mu nekk nii nag divertir nit ñi moo leen tax a jóg mais sénégalais yi taluñu divertissement. sénégalais yi ñoo fal ñii sas leen am luñ leen sant ñu ngi ci gannaaw ñii nekk ci pouvoir bi tey bés bu ñu teggee yoon woowu sénégalais yi ne leen fi yëmbin jële leen fi teg fi ñeneen foofu la Sénégal topp. bu fekkee ne da ngeen jóg na xeex Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye seen xeex du antu ndax ku ngeen falul mënu leen koo fooli. Macky Sall sénégalais yi ko faloon ñoo ko fooli. sénégalais yi ko faloon ñoo ko fooli Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye bés buy folleeku sénégalais yi ñoo koy folli mais du yéen du ni ngeen ni doxalee. esprit gentleman dafa am ci politique. yéen a ngi wax ne ñoom waa Pastef nii lañ nekkee woon mais bañ ko nekkee da ngeen leen doon jàpp di tëj. yéen tey bu ngeen ko nekkee dañ leen di jàpp di tëj. force reste à la loi yéen a ko wax force reste à la loi boobu dafay wéy muy wax nag ñiy défendre droit de l'homme nañuy ràññale di xàmmee di défendre loo xam ne c'est défendable mais jël sa téléphone def sa vidéo jàpp jàmbur koo xam ne de sur quoi muy incarner une institution nga wax ko lu la neex après ngeen bëgg a toog di tegal ay liberté d'expression mais foutaise. démocratie c'est pas l'anarchie c'est pas l'indiscipline. Sénégal bu ñu buggee dox nañuy waxante dëgg te bañ naa fekk lii Bah Diakhaté wax amul kenn ci ñi nekkoon ci opposition fi ku ko fi wax te nekk fii ci biir réew mi amul. am na ñoo xam ne photo rek lañ génne ñu jàpp leen tëj am ñoo xam ne bracelet lañ takk ñu jàpp leen tëj am ñoo xam ne dañoo fekk ci seen portable photo Ousmane Sonko jàpp leen tëj. waaw yéen loolu yëpp ngeen def ko fi ngeen bëgg tey di ñu gëmloo ne liberté d'expression xanaa tey ngeen xam liberté d'expression yéen ñaata ngeen jàpp nit tëj ci ay kàddoom. gis nga bu ngeen bëggee opposé wu dugg leen ci débat politique bi sénégalais yi teglu leen bu ngeen bëggee am cofeelu sénégalais yi te gëw ma ne di ngeen ko gaaw a am ndax li ngeen def ci dëkk bi sénégalais yëpp a daj coono kooku. fi may jeexale rek damay wax fàttali Ablaye Wade doon wax Ablaye Wade daf ne noonu bu am xel di réfléchir intelligent moo ko gënal fuuf àndandoor bu dof bu koo bu dul xalaat bàyyi leen xel ci loolu wasalaam.